asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar yéen ñi ñuy topp ci YouTube bi muy jànge wolof. waaw tey nag ñu fas yéene leeral lu jëm ci wàllu ñaari i yi nga xam ne dafa am ci wolof. maanaam moom lañ bind ci kaw ni leeral ci diggante i bu woyof ak i bu diis. waaw kon ñaari i yooyu lañ bëgg tey leeral ko. balaa ñu ciy ñëw nag ñu ngi sàkku ci yéen ñi nga xam ne bindooguñ ci daara ji muy ci YouTube daara ji ñu ngi sàkku ci yéen ngeen bindu bu ko defee bësaale tamit kàngat gi nga xam te ni ceetaan gu ñu dugal rek dana yëglu ci seenu jollasu bu ko defee ngeen man di ñu topp saa su ne. léegi dañuy ñëw ci i bu woyof. i bu woyof loy la waaye loy ni ngeen ko xamee dafa am coowaan ak yal. coowaan mooy consonne ci tubaab, yal mooy voyelle ni ngeen ko jàngee woon. bu ko defee i moom ci yal yu woyof yi la bokk. waaw yal yu woyof yi ci la bokk mooy yal yi nga xam ni boo leen di tudd da ngay woyofal sa kàddu, wala nga ni consonne yi nga voyelle yi nga xam ne boo leen di tudd da ngay woyofal sa kàddu. léegi dañ ciy indi ay baat ngir maanaam mu gën a leer ci yéen. lu mel ni baatub fiir. waaw fiir boo koy tudd da ngay woyofal sa kàddu. ak baatub liir. liir waaw gis nga da ngay woyofal sa kàddu ba tey. baatub xiir. xiir waaw ku daw ba xiir, wala xiir yi ñuy dóor ci fas yi. waaw boobu tamit ñaari xiir la. waaw waaye ñoo bokk nun leen di bindee. balaa ñuy xam dëgg ban la xiir la ci rek mooy ñu jëfandikoo ko ci ab wax. mu nga jëfandikoo ci wax nag ci ngay door a xamee ban xiir la ci. loolu xëy na bu ko jot gi mayee danañ ci ñëw ci leeral xeeti baat yooyu. ak riig. waaw riig lu mel ni riigu. waaw loolu tamit boo xoolee i bi ci nekk da ngay xaw a woyofal sa kàddu boo koy tudd. ak baatu riiti. waaw riiti mooy riiti yi ñi yor di ko ñi woykat yeeg waaw yooyu. riiti googu boo i ba ca nekk da ngay woyofal sa kàddu boo koy tudd riiti. waaw bu ko defee ñu woy ci ii. waaw ii lu mel ni baatu fiir. waaw boo xoolee fiir ngay wax. lu mel ni nga ni daamar gi dama fiir. waaw fiir boobu wala fiir gi ñuy fiiree ngir jàpp lu mel ni jinax ak wala lu ñuy fiir daal bëgg koo jàpp. waaw fiir googu ba tey boo koy tudd da ngay gis ni da ngay dëgëral sa kàddu. wuute na ak fiir maanaam ku fiir koo nga xam ni jëkkër wala jabar ju fiiree dëkkaaleem. xam nga kon ñaari fiir yooyu ba tey gis nga ni bokkuñ. bii fiir la boo xam ne da ngay woyofal sa kàddu, bii fiir nga xam ne da ngay dëgëral sa kàddu. ba tey baatu biir. waaw biir baatu biir ii ba ci ne da ngay dëgëral sa kàddu boo koy tudd. ak yiir. waaw yiir lu mel ni yiir nit dara sàng daal. waaw yiir. ba tey baatu xiif. waaw xiif xam nga doo wax xiif, doo wax xiif waaye xiif ngay wax. waaw kon baat bi noonu lañ koy tuddee. ak baatu wiiri. waaw wiiri. wiiri boo xoolee da nga dëgëral sa kàddu ndax xam nga waxoo wiiri waaye da nga ni wiiri. waaw kon loolu mooy li nga xam ni mooy leeral bi ci lu jëm ci diggante ñaari i yi. ñu ngi leen di daje di leen jaajëfal bu baax. jërë ngeen jëf.